Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. daayira Mujaabu ak seen kilifa gu tedd gii di Serigne Abdourahmane Mbacké tey nag ñi ngi xëyoon doon ànd ak mbokki taalibe yi am ngoob soo ba léegi ñi ngi taxaw ak nag jenn jëwrin muy Serigne Saliou dañ la doon laaj kan mooy Serigne Abdourahmane. waaleykum asalaam wa rahmatullah. Serigne Abdourahmane Mbacké muy doom ci Serigne Saliou mu Afia moom moo am daara ji an kook waa daayira Asmaul Janna mu Tuuba Njaata mu amoon liggéeyu ngoob ñu xëy ci suba ba léegi mu mel ni dongo yi dañoo fanaan si woon sax ci suba ba léegi ñu ngi ci tool yi waaye si Abdourahmane Mbacké day xanaa di ko kañ rek ndax moom yoonu Serigne Touba da koo jaral lu ne te liggéeyam ci yoon wi it daa fes lim ci dugg rek mu bokk kook taalibe yi ndax lii mooy kaay ñu liggéeyal Serigne Touba liggéeyal Serigne Touba nag dañoo wax ne ñàq jëriñu la waaye loo ñàqut doo ko jëriñu kon dañ ko war a sant bu baax
ndax moom wax dëgg suñu kilifa la waaye dëx ñoo bëgg lool ndax ci lu mu nekk rek boole ñu ci moo tax yemaluñu ko dara ci lu mu nekk rek ñu ak ñoom ci loola booba muy jeex xanaa di sakku ñaan rek man Serigne Saliou ñoom Touba Ndiatta di jawrinu daayira Asmaul Janna waaw. gis na ni ci suba ba léegi yéen a ngi ci ngóob mi ànd ak seen mbokki taalibe seen diggante ak sëñ Abdourahmane da ngeen a nekkoon ci daara ji doon tërbiyewu ba toll fi wala da ngeen nekk ay taalibe yu nekk seen biir kër ñëw di ko jàppale ci ngóob mi tey. waaw dañoo nekk taalibe yoo xam ne ñu ngi suñu biir kër ñu woon ñu ne dama bëgg ngeen jàppale ma ci ngóob mi ku ko war a yëg rek nga yëgal ko comme yaay jawrinu daara ji ma yëgal ko samay mbokk yi ak samay taalibe ak samay am di jam ak samay xarit yëpp ñëw teewi si ci bés bi nag lu ne dugg na ci ndax am na ñoo xam ne ñëwuñu waaye oto bi ñu indi ñoo ko fay am na mbokki taalibe yoo xam ne am na loo xam ne dañ koo barkeeloo ci wàllu ñam wi gon ñëpp am naa yaakaar ne ñëpp bëgg nañoo liggéey ñi nga xam ne nag dama ànd ak ñoom xalaat dinañ sant rek ndax li ñu xëyee tey ba suba li ñu xëyee suba tey ba ngoon wax dëgg macha allah ndax tool bi ñu xëyoon teel ku ñu waxoon ne tool yi mën naa ak nañ ko weddi ndaye gars yi ay jàmbaar lañ wax dëgg naa la to dañoo liggéey yéene ndax sànq ba léegi maa ngi leen naan ñu wàcc waaye dañoo wax ne nañ dem rek ba jant bi so. mën nañ jàpp ni depuis kañ la sëñ Abdourahmane commencé woote liggéey bi. liggéey bi nag liggéeyu ngóob bi mu ngi koy commencé ren jii la ko commencé te mbokk le 13 2023 moom la commencé woote ngóob bi nee na it fos naa yéene chaque année da koy xel di woote fu taalibe nekk ak dongo ak xarit mu ñëw teewe si ci bés bi ndax bés bi kat am naa yaqin ne nañ dem ba foo xam ne xel koom lañ koy xel di tudde wooteem xel koom lañ koy xel di tudde kon ñoo ngi woo taalibe yëpp ne leen lii commencement la waaye li ci des ci kanam mooy opp te mooy gën a yaatu incha allahu rabbi. kon dañ lay bàyyi rek yan kàddu ngay soññee mbokki taalibe yi nga xamante ni àndoon nga ak ñoom liggéey bi. mbokki taalibe yi ma àndal ak liggéeyu sëñ Abdourahmane Mbacké mi maa ngi leen di soñ di leen gërëm di leen yaakaar ndax kuñ la wax ne dañ laa jiite ñu topp sa kaw kon war ngaa sant bu baax kon sant naa bu baax a baax a baax ndax sëñ bi day dama koo bëgg lool mu nekk sama lépp ci lu ma nekk it ma waak moom ci loola ci lu mu nekk maa nga ak moom ci loola kon su ma àndee ak taalibe ñëw ci liggéey bi sëñ bi warut a gërëm man mi maa war a gërëm ndax fañ jóge sori na nga jóge ba Njaata boo paasee Laañaar foofu lañ jóge heure bi ñu egg si fii bii it xaw naa guddi lool te loolu liggéey sëñ Abdourahmane Mbacké rek moo leen jaral te sëñ Abdourahmane Mbacké bu ñëwee dëkk ba day mel ni waa dëkk ba yëpp ñooy ay taalibeem la kon maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax di leen soñaat ci liggéeyal sëñ Abdourahmane Mbacké mii maa ngi leen di wax ne nag ku ci jàpp ne liggéey bi ay foola yaa ngi nax sa bopp ndax liggéey sëñ Tuubaa de yaakaar naa kenn mën da liggéey to sonoo kon kuy liggéeyal sëñ Tuubaa dangay son dangay ñaq dangay jëf waaye boo bëggee liggéeyal sëñ Tuubaa doo ñaq doo son doo def dara kon loolu ay caaxaan laa ko jàppe kon maa ngi leen di soñaat bu baax a baax ci sëñ Abdourahmane Mbacké ndax moom taalibe yi rek moo leen ñor fu mu gis taalibe rek da koy dox boppam wutut kii sama taalibe la wutut kii nekkul sama taalibe lu mu am it yéene na ko am di jam yi ak jaami yàlla yëpp ci lu mu yor ci loxoom ak lu nekk ñam mu di ko joxe loolu mën naa ko seere ci moom bu baax a baax ndax sëñ Abdourahmane Mbacké léegi ñu yàgg
kon yéen taalibe yi nga xamante ni yàgg ngeen ak moom gis nañ ni dafa ñëw ci dëkk sanc si fi lan ngay wax ñi nga xamante ni sëñ Abdourahmane fekk si na leen fii. waaw ñi may wax ñi nga xam ne moom lañ fekk si fii xanaa di leen soñ ci moom rek ne leen ñoom de am nañu loo xam ne yombut ñun ñi nga xam ne dañoo jógee njaata bu fii de bëggoon nañ ko de dañ ko mën da am rek waaye suñ ko amoon moo ñu gënal fuuf kon ñoom bu ñu xamee liñ am war nañ koo jàpp bu baax a baax a baax ndax sëñ Abdourahmane Mbacké dama toog ak Serigne Saliou mu Afia moom lañ ma tudde mu ne ma Cheikh Abdou mi de gërëm naa ko te ñaanal naa ko it ndax moom liggéeykat la te liggéey rek moo ko ñor te kuy liggéey di ñaq man sëñ bi loolu rek laa bëgg mu ne ma ku góorgóorlu ci moom de looy wut ci moom di nga ko am kon nga xam ne moom lañ fekk si fii nañ ko xamee noonu xam ne si Abdourahmane Mbacké day liggéey rek moo ko ñor dara ñëwu ko ku doon liggéeykat nga mën a ànd ak moom waaye ku doon liggéeykat nekkoo kuy jaamu yàlla mënoo jëf ak moom ndax moom amul ay caaxaan te du ko joxe du ko doxe du ko waxe moom léppam njub rek kon maa ngi leen di son yéen taalibe yi nga xam ne ñoo dëkk Cumpa ngeen góorgóorlu ci sëñ bu baax leen wax ne am ngeen loo xam ne nag yombut ñun de suñ sañoon ñu am ko ndax fee ma nekk fee njaata def naa foofu tool boo xam ne man mii maa koy woote su ma ko wootee ñëpp dañuy ñëw walbateku waat ñu ci lii ne dama bëgg seen ñaq laa soxla fii moo tax ñun ñu bàyyi suñu lépp bàyyi suñu programme yëpp bàyyi suñu tool yëpp ñëw taxawu ko ci toolam yi gon suñu sañoon suñu ñëwee fii Cump dañ koy ànd ak waa Cump yëpp ak ñu ko wër ñu liggéeyal ko ba xolam sedd ndax moom kat liggéeykat la te li muy liggéey soxlawu ci dara ñun rek moo tax ñuy liggéey kon war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. comme niñ dégloo Serigne Saliou léegi ñiy jàkkaarloog Serigne Khadim Faye kon Serigne Khadim ñi ngi laaj rek ban yëg-yëg nga am tey ci liggéey bi nga xamante ni sëñ Abdourahmane santoon na leen ko ngeen ñëwoon fii doon ko taxaw boobu ba léegi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. liggéey bi moom xanaa am ci mbégte rek ndax li moom tawféex la yokkute la itam macha allah góor yàlla yi ñu àndal ñu jàpp ci liggéey bi lool te itam lii moom ku ne xam na ne ak yokkute bu rëy la ci ñun. waaw di ñaan yàlla suñu borom rek ñu ko fekkee ko ay at yu bari ndax lii yaakaar naa baax na ci réew mi lool. yaakaar naa bu maaraay yëpp doon def nii Sénégal day dem ci kanam. waaw ndax lii moom mbéy moom ku ne xam na ne ci lii yor dëkk ci la bokk gon maa ngi ñaan ñëpp ñu jàppee ko comme ni ko sëñ Abdourahmane jàppee rek. waaw ñun góoree la itam fu ñu waay woo rek ci liggéey bu mel nii dañ ciy sawar quoi. boo ñu mënoon a jox exemple ci sëñ Abdourahmane kan jëmm ji sëñ Abdourahmane boo ñu mënoon a wax tey moom mooy kan digganteem ak taalibe yi. sëñ Abdourahmane de wax dafa yàlla man mooy sama sëriñ sax jàmbaar la lool sax te itam dafa respecté ay taalibeem de leen a bokk. waaw ndax boo gisee mbooloo mu indi fii mu jógee Njaata bokk ci région Diourbel ñu ñëw ba fii nii gon dafa am yëg-yëg ci nit ñi rek loolu moo ko may loolu waaw. mën nañ jàpp ni depuis ñaata at yaa ngi ak sëñ Abdourahmane ma xool xam naa ay 10 ans yaakaar naa boo léegi ñu ngi ànd de waaw. gis nañ ni liggéey bi mi ngi sori waaye ba léegi des na da ngeen koy àggale wala da ngeen dem ba beneen yoon. non liggéey bi moom sans départ ci jawrin bi rek même boo waxoon ne dañuy continuer ci guddi gi sax dañuy continuer xam nga moom Baye Sall mooy jawrin ji ñun moom dañ cee nekk rek waaw. kon dañ lay bàyyi rek nga soññi mbokk taalibe yi yéen kàddu nga leen di soññ. waaw xanaa nuy soññewaat rek di ko njëkkee ci sama bopp ñun ñëpp ñu jàppaat rek xam ne liggéey moom liggéeyu Sëñ Tuubaa la amul tànk ginnaaw itam tànk kanam rek la am kon ñun ñëpp ñoo war a góorgóorlu jàpp ci di ñaan waa dëkk bi itam ñu jàpp la si seex bu baax a baax itam mu àggale naa li mu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax da ci am solo lool jërëjëf yéen waa Mesere itam encore.
kontaan nañ ci yéen lool. ngi ci mbokk yi taalibe yi tey nag ñi ngi jàkkaarloog jëwriñ ju mag gi muy sëñ Abdourahmane Mbacké. sëñ Abdourahmane ban yëg-yëg nga am tey ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni taalibe yi doon nañ ko ànd ak yow ci suba ba léegi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen nuyu yéen waa Bichri TV di am mbégte ak kontaante ci dalal gi ngeen nu dalal xanaa di am mbégte lool ak yëg-yëg boo xam ne jàpp naa ne sama diirib jamono li ma fi nekkee ndi ci àdduna mosuma am mbégte mu toll nii te mooy bàyyil Sëriñ Tuubaa ab tool taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñëw def ci liggéey bu toll nii bu kawe suñu njort mbégte la bu rëy ci man boo xam ne su mënuma koo wax ci loo xam ne sama làmmiñ dana ko mën a tudd ci sama xol waaye am nañ ci mbégte mu rëy. mën nañ jàpp ni ci ñaata at yaa ngi koy def wala bii mooy première fois boo wootee liggéey bi. waa ci fii nii daanaka bii mooy première fois nu woote ko. doon ne daanañ ko def sax waaye daawut mel nii. waaye nag bii mooy njëlbeenu yoon nu woo ci taalibe yi ngir fas yéene ko ànd ak ñoom te lépp bëgg rek nu xidma. kon yéene ji mën nañ jàpp ni déwén mën nañ ko ànd ak taalibe yi ak ñeneen ñoo xamante ni li wër tund wi yëpp mën nañ am yaakaar ni déwén dinañ ñëw fii ci tool bi. incha allah mooy sama yéene de. ndax man ànd ak man liggéey ànd ak man moom mooy ànd ak kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa rek. te kenn ku si ne li ma lay woo mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax man ci loolu laa nekk amul kenn ko xam dinaa la woo jëmale saa bopp. ndax man saa mbirum bopp moom doy na ma sëkk. mën naa see ànd ak moom di dang-dangi lu ma si am baax na waaye lépp lu may woo nit rek xamal li ma lay joxañ mooy liggéey Sëñ Tuubaa ndax tool yi li muy rëy gone yi ànd di ko bay xam nañ ko defe naa mosuma see lekk lu toll dara ci dugub waaye li si nekk lépp daanaka jaam yàlla yi lañ koy jox. gis na ni liggéey bi metti na lool waaye taalibe yi dañ ci àndoon ak mbégte ak fierté ndax jàpp naa ni ñii ma gis nii bu doon fekk fukki fan dañ fiy toog lan mooy secret Sëñ Abdourahmane ak taalibe yi. du dara ñoo baax rek te wax dëgg yàlla man damay am kersa sax jàkkaarloo ak ñoom. waaw yàlla xam na ko dama leen doon ñeewante fee ba mujj damay sori sax ngir bu ma sañoon lii nuy def nii daanaka maa leen koy dàq sax ba nekk si moo tax damay am kersa sax nu may xool rek ma taxaw di leen xool ñoom wax dëgg yàlla sama ànd ak ñoom lu yàgg la. ñenn ñi samay rakk lan ñenn ñi ñoo bokk baay ñenn ñi ay doom lañ ci man ndax damaa yàgg ak ñoom suñu waajur yi yàgg ànd ba ñu si bëree bëri yàlla dogal nu ànd ak man tey may seen sëriñ si seen diggante ak Sëñ Tuubaa. doon nañ seede léegi liggéey yu am solo yi nga xamante doon nga ko amal ci dëkk bi nga njëkkoon a nekk avant ngay ñëw fii te gis nañ ni yaa ngi ñëw sanc daara ju bees fii ci Cump lan mooy si yéene fii ci daara ji. daara ju bees fii si Mujaabu. waaw Mujaabu laa ko tuddee. Mujaabu laa ko tuddee ndax Mujaabu moom tur la woo xam Sëriñ Tuubaa ma ko dee. ndax defe naa kenn si fii ku mas a dégg turu Mujaabu amut. te mboole taalibe yëpp waxtu wane ñoo ngi koy tudd waaye mosuñu koo xalaat waaye dëkk bu tudd Mujaabu fii nga ko mas a dégg. ndax Sëriñ Tuubaa ko wax. yaa min bihi lin xaadatil anjaabu salli ala man ismuhu Mujaabu nag mooy barab bu ni nangoo ñaan ci càkkutéef googee moo tax ma tudde ko barab bi te defe naa loolu suñ boroom a ngi ni si suturaal bu baax a baax ba ñii dëkk si dëkk bi xam nañ dara daanaka ñaare ko si am artiste sax boo fi duggee suñ boroom faj ko te loolu rek moo doon jubluwaay bi ak yéene ji. ba léegi mbokki taalibe yi ñu ngi doon seedeel ni sëñ bi borom mi réalisation la te gis nañ ni diggante bi nga ñëwee fii ci daara ji ba léegi am na ay jéego yoo ci jot a def lan lañ mën a xaar ci li ci sa kanam. waaw man de li ci sama kanam xanaa ku nekk ci kanam daal laa xamul waaye ku ànd ak man daal laa ngi di dox defe naa fu nit bëgg a jëm da nga ko jëm fu dëkk bi bëgg nu àgg fay mën na fa àgg. li ma fiy def it du caageen ni fii a tax rek ma def ko loolu sama mbirum bopp la loo xam ne yàllaa ma ko bindee bu ma sañoon du ma gis fenn sa nit kuy sonn loolu yàllaa ma ko bindee ba tax na
bu ma amut sax fi ne du ma nangu nit ku ma gis yàlla xam na ko waaw fi ne bu ma amut wala lu ma war a def defuma ko du ma bëgg nit ku ma gis waaw loolu moom sama kii la waaw waaye fii day dëkk boo xam ne dama si am yéene ndax ki nga xamante ni tey moo fi newoon te goroon fii nu koy wax Masamba nu koy wax Massar Fatim Sarr daanaka di sama maam daanaka mooy sama maami yaay mu goroon fii yëpp ni xeeñc loolu di nga xeeñc ba tax ni ñëw fii sanc si ko loolu moo nu fi andi biñ fii ñëwit liñ njëkkoon a nasir mooy daara joo xamante ni dañ fi jàngale alxuraan di fi defar aw nit waaye boobu sax tool yi taxunoo jóg def nañ ko diir bu yàgg nag te béyunu sax nag ba lu weesu ñaari at la gone yi tàmmal seen bopp ne ñoom ñoo bëgg di bay dama leen mujj sax ne leen bàyyi leen lu leen def baax dama leen di xool sax di leen rey naan mënu leen ko waaw waaye nuy góorgóorlu ba suñu borom andi lii lépp tey ginnaaw yàlla ñoom la waaw ñoom ñoo def lépp. ginnaaw sanc bi liggéey bi nga xamante ni yaa ngi koy ànd ak mbokki dëkkandoo yi ndax yomb na ginnaaw bi nga sancee ba pare. waaw xam nga nag sanc moom yomb na yombut ndax sanc moom mag ñi daana wax naan sëcc rek sëcc waaw sanc sëcc te sanc sëcc nag wax ju xool la waaw defe naa Touba sax bi nga ku tedd gi Sëñ Touba doon wëri ba sanc ko defe naa bu yox woon tuuti dootu ko sancaat te li indi sancug Mesere gii rek moo indi sancug fii ndax Mesere Sëñ Mor Jaara bi mu koy sanc di si jublu woon ngir maanaam gaw Touba ndax boobu Touba bi ñoo ngi koy xalaat ndax boobu fu sëñ bi masaan sanc rek Touba bi dinañ ñëw sancal fa ay ñoo xam duñ bokk ak sëñ bi diine ba noppi li sëñ bi bëgg si yar taalibe yi ak ndaw ñi Touba bi dañ koy teel a xam ba duñ ko def loolu war a bi mu sancee Mbàkke nga gis lépp lu dëkk taax di am muy Dakar am na Mbàkke bi sëñ bi gisee Touba nag dafa gis Touba ba sanc ko ba noppi boobu mi ngi ànd ak Sëñ Aafe boobu Sëñ Aafe nee na bi mu ñëwee fi ma ku baax ki bàyyi dugg si biir àll bi comme nii rek daal di naan ne ko Aafe de damay dem fu ma dem nu ne ma fi nga toog li may wër fi la ne ko fii de nit ku yàlla ku ne bëgg na ko waaye ñun la ko yàlla sedd tey Sëriñ Aafe nee na keroog sëñ bi noonu la dammee bu dammee jëm nii ma damm jëm nii ban egg Daaru Salaam ba mu xëyee mu yebal maam Cheikh Ibra Fall ne ko demal nga leeral barab ba waaye sëñ bi mu leeralee barabu Touba it da ko bàyyi noonu mel ne soxlawu ko moo waral nga dégg naan bi mu jógee gànnaar si di ñëw Touba daa teggi ndax boobu jubluwaayu Touba bi mi ngi doonoon ci fu sëñ bi maanaam ne fii bëgg naa ko rek ba sanc ko rek dañuy daal jël ñeneen ñoo xam bokkut ak moom sax diine nu sancal ko si wetam ba li sëñ bi bëgg day yàqu waaye moo tax sëñ bi xool ko sëñ Maamor Jaar nag bi mu xamee loolu si la ñëw sanc maanaam Mesere maanaam gaw Touba sanc ndokk sanc nangam boo gisee dëkk yooyu sax am na fi ñeneen sax ñun bokkal kii ñu fay dëkk loolu moo doon sabab bi ndax boobu Touba bi jàpp nañ ne fu sëñ bi xalaat rek dañuy gaaw dugal fi ñoo xamante ni mën na yàqu liggéeyam wala mën nañ ko concurrence moo waroon def noonu léegi nag muy stratégie bu am solo xalaat yooyu nag ak yu mel noonu it ñu nit foofu rek lañuy royee sëñ bi moo tax li ñuy bëgg mooy fekk fu dara néewut nu ñëw fa ba noppi jim faa def dara waaw te ñu jàpp nañ ne it la mag ñi doon wax naan cëg gi basi lan fu nekk dara nekk fa mooy daa man moom cëgg laa basi laa moom fu ma nekk rek dara dama fa ne waaw te it fu ma ne kenn du fa sonn waaw loolu yàllaa ko def moo waral bi ñëwee fii li ma fi njëkk seetlu mooy am ndox waaw defe naa ñii ku si mësaan bëggum ndox tool ba ngeen demoon na sa tëli ba dañ koy amee wala Daaru Karim defe naa fii nii sa ginnaaw fee 4 kilomètres ndox yi fii la yemoon waaw 4 kilomètres fii la yem ñu doog koo tourné mu dem fa de loolu nag mooy suñu yéene te it nasir nañ fi leneen ak leneen yoo xamante ni leen lu si ne fas yéene nañ ko bëgg nañ ko waaw
kon ginnaaw kàddu yooyu ñi am nañ mbégte ak kontaante bu baax yan kàddu yu soññee ngay soññee mbokki taalibe yi. waaw mbokki taalibe yi daal moom ak soññee si ñoom damay faral di wax ne soññee ñaar la nit ki nekk si yoon nga di ko soññi ak nit ki nga xamante ni maanaam dafa war a dox te doxut ñaari soññee yooyu mooy ci am ñoom ñii nag yàlla dafa dogal dañoo nekk ci aw yoon di dox ñooñu mënu leen a wax lu dul waaw góor ak gën leen a ñaax ndax ñoom ñii tey de sama liggéey ci Sëñ Tuubaa saa bu sama bët xonqee rek dama leen a gisul saa bu sama bët xonqee wallaahi laasim dama leen a gisul waaye lu ñu yëg ci man mu faju te defe naa ne su ma yittewoon mu ëpp lii fi ne dana ëpp lii fi ne bu ma leen fi doon téye fii ba ginnaaw suba yi dana toog yàlla xam na kenn duna ma du dem léegi laa koy wax kii ma ne ko naa leen bàyyi ndax danoo sonn te say kii yu baree bari yu mel nii lañ jóge te fii nii ngay gis nii def nii kenn ku si wuuteeg dugub ji ngay yëkkati di ma ko jox addiya fi ne bokkut ak lii te mënoon nañ ne suñ bi kat danañ ko jox addiya waaye déedéet jëmutoo si loolu dara kon ñoom sama diggante ak ñoom ci ak cant Sëñ Tuubaa rek laa koy seedeel mooy yàlla defal leen lu kawe seen jot ba kenn ku ne loo bëgg rek ak loo yéene suñu borom defal la defal leen ko si dugub ji nu doon góob mel ni nag suñu borom misaale si alxuraan masal la si yunfiquuna amwaalahum fi sabilillaahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanaabila fii kulli sunbulatin mi'atu habbatin la alxuraan wax dane maa ngi misaal ñiy def ci yoonu yàlla di liggéeyal ci yoonu yàlla ëllëg yomal xiyaam ni ma leen di fay damaa mel ne kuy ji pepp ñee ne kiy ji pepp as gàll su ndaw lay yóbbu loo xam ne xale bu ndaw koy yóbbu ndax defe naa tool bii mutut fukki kilo pepp te li ci génneegun rek mën na fukki kilo loolu nag mooy fayug yàlla mu ne ñiy liggéey ci yoon yàlla ba ëllëg yomal xiyaam noonu laa leen di fayee dama leen di fay buñ jiyee ci pepp ni ma koy saxale def ko juróom-ñaari sax muy sax sanaa bi la ma yëkkati ko ma def ko fii kullu sunbulatin ma def ko ay gubi dugub yoo xam ne dinaa si def téeméer pepp mi'atan habbatin waaye suñu borom dafa wax ne mi'atan habbatin téeméer pepp waaye wallaahi yudaa'ifu liman yashaa'u wallaahu waasi'un aliim damaa wax téeméer pepp sax waaye li may si def ëpp na ko kon ñoom li ñuy liggéey si yoon yàlla ëllëg yomal xiyaam noonu laa leen koy faye mu wuteeg lool nag ñi nga xamante ni lanu am war see liggéeyal yàlla defuñu ko wa anfiquu mimmaa razaqnaakum min qabli an yaatiya ahadakumul mawt suñu borom dafa wax ne am na si ñoom dama leen di jox alal nu war see liggéey ci yoonu yàlla war cee xidma waaye nee na fas yéene woon ko def an yaatiya ahadakumul mawt waaye fa yaqulu rabbi bu ñu demee ba dee nag di ñëw ñu naan suñu borom law laa axartanii ilaa ajalin qariib ndax boo nu mayoon benn saa nu mu néew rek fa asaddaqa wa akun mina saalihiin alal jën amoon nag ndax alal buñ ko waxee du caageen xaalis la. sa doole ji nga am sax war koo liggéeyal yàlla si alal ji la bokk njaboot gi lépp loo am loo war a liggéeyal yàlla si la bokk waaye ñooñu loolu la ñuy wax bu ñu demee bu tëdd si lal sukuraat danaan suñu borom law laa axartanii ilaa ajalin qariib waaye fa asaddaqa wa akun mina saalihiin te nga noo dimbale nu daal di nga may nu benn saa rek nu ñëwaat ci àdduna ndax nu mën a saraxe liñ amoon lépp ngir nu mën a dem texe waaye suñu borom ne leen déedéet ndax boo ma leen ko waxee si àdduna defu leen ko woon kon alxuraan li muy wax almaalu wal banuun zinatu hayaatu dunya alal ak i doom yëpp poñetu àdduna la waaye nag wal baaqiyaat saalihaat ñu ne jëf-jëf ju na xayrun inda rabbika sawaaban loolu mooy li am solo yi si di si àdduna yëpp amul njariñ tey fii nii léegi tey am néew boo fi jaaree da ngay jàpp ne dara mosu fee sax maanaam foo toll sa bët di loolu boo toogaatee ab diir bu néew mu daal di saxaat ak ñax ba nga xam da nga jàpp ne dara mosu fee jóge àdduna loolu képp la mooy li am solo si àdduna mooy góorgóorlu ci seen digganteeg seen borom maanaam kemtulaay kàttan ngeen di jëf lu leen di may ngeen jegeeg seen borom seen kemtulaay kàttan di jëf lu leen di soraleeg ak liggéeyub saytaane ndax àdduna ñaar yooyu mooy fi yàlla am mooy yoonu saytaane ak yoon wi jëm son borom yoon wi jëm suñu borom nag dafa am lu koy maye yoon wi jëm si saytaane nag dafa yomb lool waaye yàlla na leen si yàlla musal te yàlla na leen si yàlla musal ngeen gën a góorgóorlu bu baax di wax ne maa ngi leen di sant di leen gërëm
wax ne sama xol sedd na si yéen guy wax dëgg yàlla ndax lii ngeen ma defal de xam naa ne yëgu leen ko waaye man yëg naa ko tey li tax ma yëg ko it xam naa ko waaw tey it xam naa ne Sëñ Tuubaa kontaan na si waaw sëñ mën naa ko yëgle de fii nii waaye defe naa kenn yëgu ko waaw ñu ne ñoom ñii ak waa Tuubaa yi keneen yëgu te mën naa ko yëgle li tax ma def ko nag xam naa ko waaw ndax su ma sañoon bu ëllëgee yomal xëyam fépp fu ma nekk rek su ma gëstoo ñoom ñu gis leen ndax bëgguma leen di leen namm waaw bëgguma it ñoom ni di ma namm ndax ñoom ni ñuy liggéeyee si ñun bu ëllëgee yomal xëyam dañ koy jël te buñ ko jëlee buñ si desiwut dara dañuy perte ñun moo tax ñoom ni ñuy liggéey ñun noonu lañ fas yéene takk si ndigg ñu ni di liggéey si yoon yàlla ngir bu ëllëgee ñun ñaar ñu dootuñu nammante ndax waxtu wu ne dañuy gisee te dama bëgg nag ni ñuy gisee si àdduna ëllëg yomal xëyam na koy gisee te Sëñ Tuubaa dana ko def maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ne daal am naa mbégte lool ñi ñëw ak ñi ñëwut yéen ñi ñëw daal mel na ne ña ñëwut it ñëw nañ ndax fasal ngeen leen yal na leen yàlla fay si barke Sëñ Tuubaa ci ngeen gi fay ci fi def si yoonu yàlla li nga siy am yal na leen ko yàlla fay jërë ngeen jëf. rahmaani rahiim maaliki yawmi diin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum aziizun alaykum maa anittum hariisun alaykum bil mu'miniina ra'uufun rahiim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu laa ilaaha illaa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil aziim rabbi yassir wa laa tu'assir rabbi yassir wa laa tu'assir rabbi yassir wa laa tu'assir bismillaahi yakfiinii al-aqdaar ya Allah bismillahi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa'i fattah wa hab ya razzaq ya malik liftah wa hab li warzuq li barke Sëñ Tuubaa jërëjëf. Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.